waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmin. bu bëggoon wax rek léegi ne ci liggéey bi fiñ ci toll bu ñu seetloo atelier bi wees woon ca la ñu waxoon ne li ñu defoon mooy xayma bi ñu xayma gisoon nañ nan la ñuy def pour saafara te li nga xam ne la ñu gisoon pour saafara jafe-jafe yeeg yooyu ci lu ñu jël léegi nag xool naka lañ koy jëfee naka lañ koy xaymaa ci wàllu xaalis ak naka lañ koy natte pour xool est-ce que ña nga ca yoon ba wala newul ci yoon bi tey atelier bi ñu def tey ci loolu la ñu jublu yàlla def na bi ñu liggéey ba pare dañ jël liggéey bi pàcc ko ci juróomi pàcc yoo xam ne li ñu tuddee axe stratégique wala orientation stratégique pàcc bi ci jiitu mooy naka la ñuy téye kër gi ba ca tegu it mooy naka la ñuy xoolee lépp loo xam ne day nekk lu ñu soxla ci wàllu am amaana ci am bu ñuy téye ak am boo xam ne duñ ko téye te muy ànd ak ci xel yi ba ko ñetteel mooy lépp loo xam ne day ànd ak njàng mi ak njàngale mi ak naka la ñuy defee di en tout cas daal di utiliser innovation mooy di xool lan lu ñu yees yoo xam ne moom la ñuy soxla pour que liggéey bi jëm kanam beneen ji mooy partenariat naka la ñuy def ak université bi pour lëkkaloo ak yeneen université yi nekk ci àdduna bi université yi gën ci àdduna bi ba nga xam ne dañuy dem jéngaani xool ñoom lan moo lañ yore li nga xam ne lu baax la te ñu war ko mun indi fii loolu mooy partenariat bi juróomeel bi mooy lépp loo xam ne day ànd ak étudiants yi ak seen wàllu dund ak seen wàllu am wala ak seen wàllu bourse pour xool daal naka la ñuy téye étudiants yi ba nga xam ne seen nekkin fii ci université Cheikhul Khadim day nekk loo xam ne lu méngoo ak li ñu am yaakaar ci ñoom léegi liggéey boobu nag bi ñu ko defee tey ba xayma ko ba xool bu ci nekk lan lañ ca war a def léegi ñu ngi toll ci xool daal bu ci nekk yan résultat lañ ci war a am ak yan jëf lañ ca war a jëf ci yan diir lañ ko war a mun a defee ak ci naka lañ koy natte ak la muy soxla ci xaalis xoolit la muy soxla ci at bu nekk wala xoolit la ñuy soxla ci juróomi at yi nga xam ne moom lay defee ci plan bi foofu la ñu toll tey nii wala fi mu ne nii dañuy cërale ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey ci juróomu pàcc yooyu nga xam ne ku nekk dafa am ku ko jiite léegi ñoom dañuy xalaat bu ñu xalaatee lépp lañ ci war a def bu boobaa nag ñu soog a dajoo ci li ñuy waxee beneen lël boo xam ne sëñ Ahmad Mbacké moo koy jiite bu ko jiitee ñëpp indi seen liggéey ñu xool xayma liggéey bi càmbar ko ba xool ne lépp luñ ci war a def ak est-ce que mat na wala matul la ca manqué ñu yokk ci la ca xaw a jagadi ñu jagal lañ ca war a mun a génn ñu génne ba xayma yëpp bu liggéey boobu jeexee nag ci la ñuy demaat ci beneen phase bu ñu tuddee élaboration du plan boobaa nag day méngoo bind plan bi nag am na yéene bind ko ci tubaab waaye dinañ ko bind it ci arab parce que li ñuy def nii dañ koy def ci ñaari la ñuy méngale benn bi mooy def ko ci arab def ko ci tubaab am na sax ñoo xam ne nee nañ sax nañ ko war a mun defaat ci ay anglais waaye daal li ñuy en tout cas daal suñu objectif mooy def ko ci tubaab ak ci arab bu ñu paree nañ ñu see ko xool est-ce que war nañ ko mun def ci yeneen bu liggéey boobu yëpp pare ba ñu def loolu lépp nag ci la ñuy oo ñëpp ñoo xam ne dañuy jëflanteeg université bi ñu oo leen ci waxtaan xool est-ce que ñoom lañ doon xaar ci université bi gis nañ ko ci plan bi wala déet bu fekkee gisuñ ko ci ñu yokk ko ci bu fekkee am na yeneen xalaat yu gën a baax yu gën a rafet ñu yokk ko ci loolu yëpp a yembe nag ci la xam naa ne sëñ Ahmad Mbacké ci lay jël liggéey bi dem jéggal ko sëñ bi mag muy sëñ Mountakha jébal ko liggéey bi wan ko lañ ca def yëpp te am nañ yaakaar ne buñ ko yóbboo ci moom am nañu yaakaar ne sëñ bu mag bi incha allah dina ci am mbégte en tout cas moom ci wàllu boppam sax mi ñuy topp ci liggéey bi di ko toppal boppam foofu daal la ñu toll nii ci liggéey bi mais jàpp nañ ne fi léegi weer daal incha allahu rabi yëpp dina jeex dinañ bind plan stratégique de développement bi ci tubaab dinañ ko bind ci arab incha allah. waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi